yenn ci quartier yi nekk fii ci capitalu Petite Côte bii di Mbour nag ñoo ngi yeewu 3 heures du matin ngir mën a am ndox bu ñu jëfandikoo ci ndaje nag askan wi ñoo ngi dund jafe-jafe yu tar ci wàllum ndox mi lee nañu déglu askan wi. moom sëñ bi bu loo ci wax rek am na loo ci bàyyi ndax ndox mi moom manqué ba bëri na ëpp na day xonk ñun li ñu gën a métti mooy robinet bi bu ubbee doo ko mën a naan ba doo ko mën a jëfandikoo sangu sax doo ko mën ndax day xonk cooy ndox mi moom wax dëgg fa yàlla war nañu cee mën a dimbale mais manque ndox mi moom ëpp na moom fii chaque jour dañuy dem di génn ci biti di uti ju ndox robinet bi li muy tëj bëri na duñu toog 2 jours yoo xam te ne robinet tëjul dañuy xëy suba ba ngoon duñu am ndox suba ba ngoon duñu am ndox te jaboot nag moom mënul loolu jaboot moom wax dëgg fa yàlla bu amul ndox moom amul dara. fan yii comme café Touba sax ndox mee ko raw lu ñu root te ñu tuur ko fee parce que ñun dañuy jënd pan juróom bu ñu rootee mënuñu ko jëf dañ koy mujj tuur dem nañ 2 jours yoo xam ne il faut nga xaar ba mu set dañuy mujj jënd bidon 200 yi filtré bi te naan dong lañ ci mënoon def mënuñ sangu ci loolu mënuñ jënd foofu lu ñu sangoo bëgg cee jënd lu ñuy fóotee noonu la ñu def nañ 2 jours fii mënuñu am ndox mu normal loolu daal mooy problème bi moom ak tëj bi. da ngay root benn siwo xëy liggéeyi ñëw fekk mu tëj doo mën a fóot ma gisoo damay doog a wàcc nii fan yee yëpp da doon tëj damaa wàcc nii sumb yére nii di fóot nii day tëj trop mën na tëj toute la journée ba 6 heures muy doog a tijji loolu daal la moom bu ñu ci mënee dimbal. dëgg la moom ndax waa koñ bi moom sonn nan tay nan gis nga seen paan yaa ngi nii léegi lan wàcc chaque jour ku nekk dana root téeméer dañuy yenu yenn saa da ngay yenu ba agsi fii oto yi duñ la may sax noonu ngay xuusee jàll waaw sonn nan daal si ndox mi ku ñu si mën a jàppale rek te yàlla tax. xool xam nga ba la ñuy jug 3 heures du matin pour bëgg a mën a am ndox te duñ ko mën a am létt yu baax sax barke Seydina Mohamed duñ ko bëgg a def sunu parce que dañoo yenu ba sunu bopp yi da nga jéggi ba sonn keroog fii laa doon yenu rek barke xam tuuti benn oto laal ma barke Seydina Mohamed dañuy yenoo ba sonn létt yu baax sax doo ko mën a am barke Alxuraan karim boo léttoo boo yenoo day saf nooy léttoo barke yàlla ñun dañoo sonn bay bëgg a dee barke yàlla dañoo maar dañoo sonn mënu ma koo wax sax nag sonn gi ñu sonn sax mënu ma koo wax barke Seydina Mohamed bi nga ñu mayee dimbali rek ci wàllu wax dëgg yàlla ñun ñi borom kër gi sax buñu tëddee ko du nelaw di xalaat buñ génnee di jéggi tali bi xam nga chauffeur si léeg-léeg ñëpp yemuñu léeg-léeg da ngay xalaat sax oto mën naa jógee fee dal sa kawam yooyu yëpp dañ koy xalaat mais xam nga rek autorités yi sa jamono si ginnaaw ñëwoon nañ fi rappel kër yëpp pour ne dañuy may ndox mais depuis boobu léegi amut fekkoon may ñu ndox sax ñun bi fi kii bi egsi woon rek deen mën a defe suñu pexe ba amal suñu bopp ndox waaye wax dëgg yàlla ñàkkam ndox moom yàgg na ci koñ bi te koñ boo xamante biñ ko lëtt seeg léegi daanaka mën na 15 ans te nekk ci digg dëkk bi ñàkkam ndox nii jaaduwut autorité yi bu politique bu jotee daal di leen ñëw wax seeni wax ba ñëpp a tàcc leen ñu dem seen yoon ku ne ñëw na fi ku ne ñëwul amul ku fi ñëwut ay affaire yu duus ak lan njëkkee woon na dina leen defaral ay duus ñu ne déet waaw ñu njëkkewaat ay affaire yu te xam nga doole yemut àdduna moom doole yemut ñuy wax dëgg yàlla la bëgg nañ mais doole moo fi nekkul la yàlla xam doy na wax dëgg yàlla affaire yi daal moom métti na si soxna yi loolu wax dëgg yàlla ndax fajar gi jot nga jóg di traversé télé bi oto mën a laa yenu ama dinañ ko root chaque jour dinañ root 4 bari ngay ndox waaw lu mu doon loo xam lu métti la lool waaw dëkk bii nag moom wax dëgg yàlla moom fi nekk ñun ku ne woon koñ bi amul ndox duñ ko gëm ndax yow gis nga dëkk fi mu ne ñu ngi ci boori garage bi ñu ngi ci boori stade bi ñu romb koñ bi mel ni amul ndox métti na métti na loolu wax dëgg yow métti na fa métti yam loolu wax dëgg fi yàlla waaw. jafe-jafe yi Mbour waaye di dund nag métti na lool quartier yu bari ñoo ngi jànkonteel ak ñàkkum ndox ngir saafara jàngoro bi nag ñii di waa Sen'Eau ak waa SDE war nañu boole seeni doole dimbali askan wi ci ñàkkum ndox bi nga xam ni mënul ñàkk ci suñu dund.